xam nga man Mia Guissé bi mu jotee ak No Face man moom laa xawoon faral sax Mia mais Mia ak sëyam ak sëyu ndaxte du benn Mia sëy bi moo jiitu siiw gi sëyam moo jiitu siiw gi mais Mia ndekete No Face nam ko doon def moo gën ci moom parce que bi mu mureekoo ba léegi dafa xolli der tegul der yaa ngi dégg non c'est-à-dire xam nga léeg-léeg xam nga yonent yàlla Moussa dafa mos a romb ba géej fekk fa xale yi di sangu am ko xam ne amul tànk muy tàccu di kontaan rek mu ne oh kii yàlla mënoon na ko may mu dugg di sangu comme moromam yàlla ne ko wax ko mu jóg dugg rek mu ne ko jógal xale bi dugg commencé xoj xale yi muy dee mu ne ko mu ne ko li tax ma ne ko toogal xamoo ko li taxoon Mia nekk ci No Face maa ngi koy doog a xam parce que Foutékou ji muy def nii yaa ngi dégg toogoon ca No Face xaw ma Face. Mia dafa futteeku da ngaa gis mu futteeku. xaaral booy futteeku bi comme gisoo ko boo doful loo gis leer na la. non defal ndànk man non côté Coli non defal ndànk maanaam clip yi muy def ngay wax di tourner sol ay jupe sol ay bas. ay waayam neex na de mais. Foutékou mooy nit ku solul yére Djimbori ñun ay olof lan dégg nañu olof tamit. non Foutékou bi moom man d'accord ma ci parce que No Face da ko lëmasoon muur ko sàng ko kenn musul gis sax poojam. bi muy sëy ngay wax waaw boobu baat bi rek nga daan dégg. mais moom comprendrewul ni sénégalais yi duñ déglu sax ay way taati neen lañ gën a déglu yi way. kon da nga bëgg wax ne am na ñoo xam ne ñoo ngi koy roy jamono am na ñu bëri seen way lu tax mu neex taati neen yi ñu ci rax rek yow wan leen pooj rek ñu ne say way neex na. wax dëgg yàlla dafa bëri ñu xam ne ça veut dire que su ma la déggee dafa mel ni Mia Guissé li muy def nii tey lu mu yàggoon bëgg la mais dafa mel ni ku góor ki daf ko tënkoon tey dafa mel ni ku fireeku quoi. waaw non xam nga man dafa fireeku na kay mais tey jii xam nga tey baat bi neex na booy bi mën na woy tamit su defee ndànk mën na lekk ci aar lu bëri mais lii nii xeetu yàkkamti la laa koy jàppe parce que xeetu wane sa ween xeetu wane sa bopp wane say awra ci yàkkamti la bokk parce que am na ku fi nekk jàngee fi way rompe ba dégg daali te kenn mësul gis sax ay weenam mais bu dee yow sa siiw ñu ngi waaw Fatou Géwal ñoom ki na laam ñoom maire Soda Mama Fall Jaal Mbaay xam nga ñoom xam nga ñoom Kumba Gawla xam nga Mari Ndiaye Gawla xam nga ñoom Viviane parce que ñoom Arne Viviane xoola ñoom Arne Viviane moo leen jaaxal maanaam loo bëgg wax foofu non Viviane boo ko bëggee copie pour nga copie ko dafa xaw a garaaw pour toppandoo ko xanaa la Viviane dafa xaw a dafa garaaw Viviane dafa saay si musique ba pare ni muy lugam dafa nekk lug bu garaaw xam nga booy bi xaw na jël wayu Viviane bi parce que Viviane bi muy way nii comme fi way toll yàgg na nit ñi naan dafa waane kii dafa soof muy américain lu far musique daanu si foofu. kon xam nga non xam nga tey kii way bi mu génne noonu munoon na ko way mu rafet c'est que Viviane gis nga ni mu koy logee di wax ni man sama doom sax laay xamee message Viviane yi benn bis laa dégluwaat. maanaam nan la koy waxee nga bëgg non bi mu naan séeri nangul ma da nga bëri jom xam nga li nga yanu bul wut wàllu ñeme ko waaw. xam nga yooyu ay message yu garaaw la mais genre message yooyu la booy yi bëgg bay wax loo xam ni nopp du ko mën a dégg. comme lan